السلام عليكم. أهلا وسهلا بكم في قناتكم. معكم أستاذ عبد الله لي. في هذه القناة سنتعلم معا اللغة العربية بشكل واضح. سنقرأ ونكتب ونتعلم الكلمات والجمل والقواعد النحو، وسنتدرب على المحادثة باللغة العربية. إن كنت تحب العربية وتريد أن تتحدث بها جيدا فأنت في المكان المناسب. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ngeen ànd seen mbokku oustaz Abdullahi Ly. tey nag ñu fas yéene ñëw si suñu ñeenteelu exercice bi incha allahu rabbi si téere bii di duruusul lugatul arabiyya li gayri naatiqina biha. tey nag lum ñu laaj nee na saxiixil jumal al aatiya. boo xoolee jumla yi di ñëw yëpp al xata yëpp dafa am problème, nuñ ko bindee du noonu. léegi nag pour mu xam ne comprendre nga lu nga doon jàng ci buntu bi passé, ndax comprendre nga ko wala comprendre noo ko, moo tax mu jaxase ko, mu daal di koy nu mu ko bindee nekkul noonu. léegi nag yooyu yaay xool nu mu ko bindee ndax noonu la wala du noonu. incha allahu rabbi ñu daal di ci àndandoo. fii lu mu wax nee na gis nga azahabtu ilal mustasfa ya muhammad. azahabtu ilal mustasfa ya muhammad. azahabtu, est-ce que azahabtu laa war a wax wala azahabta ilal mustasfa ya muhammad wala azahabtum ilal mustasfa ya muhammad wala azahabti ilal mustasfa ya muhammad wala azahabtunna ilal mustasfa ya muhammad. ban mooy jumla saxiix? fii dane azahabtu, ndax dem naa ilal mustasfa si hôpital ba, ya muhammad yow muhammad. kon boo xoolee boo ko analyser ba pare di nga xam ne azahabta ilal mustasfa ya muhammad noonu nga war a wax. loolu mooy jumla bu saxiix. azahabta mooy ndax dem nga ilal mustasfa hôpital ba ya muhammad yow muhammad, est-ce que dem nga. gis nga nee nañ la booy wax ak nit kenn ku góor da nga naan ko azahabta, adarabta, a akalta. gis nga animta, taa bi da nga koy fata. azahabta mooy ndax dem nga. a akalta ndax lekk nga. a sharibta ndax naan nga. kon fii da nga naan azahabta. gis nga moom daa damm kii bi taa bi daane azahabtu jumla boobu nekkul jumlatu saxiixa. kon noo koy wax kon da nga naan azahabta ilal mustasfa ya muhammad. azahabta ilal mustasfa ya muhammad. gis nga azahabta ndax dem nga ilal mustasfa hôpital ba ya muhammad ya muhammad. beneen bi tamit mu ne aminatu wa fatimatu wa zaynabu raja'u min al jamia. ndax loolu la war a wax? mbooloo jigéen raja'u nga war a wax wala raja'na wala raja'ti wala raja'at. ban mooy jumlatu saxiixa? nan nga war a wax, ban baat nga war a wax si raja'u? raja'a mooy dellu si na. léegi boo nee raja'u mooy dellu si nañ. boo si yokkee waaw, góor moo ko moom wala jigéen moo ko moom, nan nga war a wax? te boo xoolee fii jumla bi na nga ne aminatu ku ñuy wax amina, wa fatimatu ak ku ñuy wax fatima, wa zaynabu ak ku ñuy wax zaynabu. nga ne raja'u dellu si nañ. léegi bu ñu xoolee raja'u boo waxee raja'u loolu mbooloo góor moo ko moom. lu mel ni nga ne Ibrahim, Ismail, Ishaq raja'u min al jamia. voilà bu fekkonte ne mbooloo boo xamante ne ay góor lañ, foofu dina dagan, foofu lay dagan nga wax raja'u. amma bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañ, foofu raja'a place waaw bi foofu nun nga ci yokk. nga ne raja'na min al jamia. aminatu wa fatimatu wa zaynabu raja'na. gis nga raja'na ngay wax. loolu mooy loolu mooy lu wër. waaw loolu moo xamante ne lu wër. raja'na aminatu wa fatimatu wa zaynabu raja'na min al jamiati. voilà aminatu wa fatimatu wa zaynabu raja'na. gis nga noonu ni sotti nga si dugal noonu boo xamante ne day ñëw di wane ne ay jigéen, mbooloo jigéen la, mooy noonu ni sotti nga ne raja'na min al jamia. kon boo ne raja'u jumla boobu nekkul jumla bu saxiix. kon da nga naan aminatu wa fatimatu wa zaynabu raja'na min al jamiati. mooy amina
wa Fatima ak Zeynab dellu si nañ bàyyi ko université dellu nañ. fii tamit mu ne la zumalaa yi zahaba ilal makkata. zumalaa yi nee na sama xarit yi zumalaa yi sama xarit wala sama àndandoo yi zahaba dem na ilal makkata jëm makka. est-ce que zahaba laa war a wax wala zahabu wala zahabat wala zahabna lan laa si war a wax? boo xool da nga ne zumalaa yi mooy sama xaritu góor yi te xaritu góor mbooloo boo xamante ay góor kese lañ. kon foofu na nga naan zahabu, gis nga zahabu ilal makkata. zumalaa'i zahabu ilal makkata. zumalaa'i raja'u min al makkata. zumalaa'i sharibu ash-sha'ya. gis nga zumalaa'i saafaru ilal makkata. saafaru, zahabu, darabu, akalu. gis nga danga si yokk waawul jamaa. kon fii na nga naan zumalaa'i zahabu ilal makkata. gis nga zahabu ngay wax, bul wax zahaba. zahaba mooy kenn dem na, kenn ku góor la mooy zahaba dem na. mais fii pluriel la, mbooloo la, moo tax boo na nga naan zumalaa'i zahabu ilal makkata ngay wax. beneen misaal bi mu ne ana raja'ta min ar-riyaadi amsi. est-ce que raja'ta laa war a wax, ana raja'ta laa war a wax, wala ana raja'tu, wala ana raja'ti, wala ana raja'u, wala ana raja'na, wala ana raja'at? lan laa si war a wax? fii dane ana raja'ta, ana man raja'ta dellu nga min ar-riyaad bàyyi ko riyaad am si démb. lan laa war a wax? kon fii bu ñu xoolee ba da nga ne ana mooy man. kon boo bëggee wax ne yow yaa dellu da nga naan raja'tu da ngay damm taabi. raja'tu ngay wax, ana raja'tu. voilà bu fekkente ne anta laa waxoon foofu nag laay wax anta raja'ta. voilà su ma waxoon anta mooy yow laay waxal, kon dama naan raja'ta, anta yow raja'ta dellu si nga. mais su ma waxee ana damir ana, su ma waxee ana mooy man, kon su may wax dama naan raja'tu. gis nga raja'tu. kon fii dañ koy changer ñu ne ñu bind raja'tu. mais ne bàyyi leen ko nu mu nekkee ni si téere bi da ngeen koy bàyyi, parce que li ay exercice la ngeen bind exercice yi si kay nu mu nekkee si téere bi bàyyi leen ko nii, parce que loolu dina leen dimbali bu baax keneen bu ñëwee bëgg a jàng si téere bi mun seen njëriñu. kon boo ne ana bul wax raja'ta, déedéet da nga naan raja'tu. ana raja'tu min ar-riyaad. ana zahabtu. ana akaltu. ana sharibtu. ana darabtu. kon boo ne ana da nga naan raja'tu min ar-riyaad amsi. ana man raja'tu dellu naa min ar-riyaad bàyyi ko riyaad amsi démb. beneen bi fii mu ne la maryamu wa banaatuha zahabat ilal judda. mooy maryam ku ñuy wax maryam, wa banaatuha ak i doomam. gis nga zahabat ku jigéen ki dem na, kenn ki dem na. ilal judda mooy jidda. est-ce que zahabat laa war a wax wala zahabu wala zahabta wala zahabti wala zahabna? lan laa si war a wax? boo xoolee maryam wa banaatuha, maryam ak i doomam, mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañ. te nee nañ la mbooloo boo xamante ne ay jigéen kese lañ, boo bëggee wax ne dem nañ, boo si bëggee def si fi'lul maadi nga bëgg wax ne dem nañ, mujjanteelu fi'lul maadi bi da nga si yokk nuunu niswat, mooy nuun boo xamante ne day ñëw di màndarga lii mbooloo jigéen la. kon da nga naan maryam wa banaatuha zahabna ilal judda. mooy maryam wa banaatuha ak i doomam zahabna, gis nga zahabna dem nañ, ilal judda mooy jidda. kon da nga naan maryam wa banaatuha zahabna, bul wax maryam wa banaatuha zahabat, déedéet loolu du dagan. maryam wa banaatuha zahabna loolu ngay wax. misaal bu mujj bi mu ne ummi qaala ana marid. mu ne ummi sama waajur bu jigéen qaala nee na ana marid. qaala la war a wax wala qaalat? ana maridun la war a wax wala ana maridatun? boo xoolee mu annas la, ku jigéen boo bëggee wax ne wax na da nga naan ummi qaalat ngay wax, bul wax qaala. boo waxoon abi, wala boo waxoon abi mooy sama papa, di nga mun nga wax qaala wax na, nga bañ see dugal taabi, nga ne qaala nga bàyyi ko nii. mais boo ne ummi ku jigéen da nga naan qaalat Zaynab, qaalat Maryam,
qaalat fatimatu qaalat ummi qaalat noonu ngay wax da nga si yokku taa bu ñuy wax taawu taanis taa boo xamante ne day ñëw di wone ne fail bi ku jigéen la ku jëf-jëf bi ku jigéen la ku wax bi ku jigéen la kon boo ne ummi da nga naan qaalat sama yaay wax na boo ne ana tamit bu fekkee ne ku jigéen la ku jigéen ki day wax ana maridatun ummi qaalat ana maridatun ummi qaalat ana maridatun loolu mooy jumla bu saxiix ummi qaalat ana maridatun voilà léegi ñu yokk si beneen exercice bi fii nag da ngay tontu mu ne ajib anil asilati al aatiyati bin nafi mustamalan ma nee na tontu yi laaj yi di ñëw na nga ko tontu booy tontu nag na nga utiliser ma naafiyatun exemple fii mu ne la azahabta ila al madrasati amsi azahabta ila al madrasati amsi nee na ndax dem nga école démb azahabta ila al madrasati amsi azahabta ila al madrasati amsi ndax dem nga école démb léegi fii booy tontu nga ne demoo na nga utiliser ma naafiyatun nga ne ma zahabtu ila al madrasati amsi gis nga ma zahabtu maa bi ngay jël nga dugal ko ci zahaba nga ne ma zahabtu ila al madrasati amsi ma zahabtu ila al madrasati amsi mooy demuma école démb azahabta ila al madrasati amsi ndax dem nga école démb nga ne ko laa ma zahabtu ila al madrasati amsi demuma école démb fii tamit mu ne la arajaa abuka min baghdad mu ne ndax sa papa dellu si na baghdad boo bëggee wax ne dellu sul baghdad danga naan maa rajaa abi min baghdad maa rajaa mooy dellu siwul ñëwagul abi sama papa min baghdad jóge ko bàyyi ko baghdad sama papa ñëwagul gis nga arajaa abuka min baghdad nga ne maa rajaa abi min baghdad maa bi ngay jël nga dugal ko si fiilul maadi bi mooy rajaa nga ne maa rajaa arajaa maa rajaa su ma la waxee a akalta ndax lekk nga boo bëggee wax lekkoo da nga naan maa akaltu a sharibta ndax naan nga ne maa sharibtu naanuma a raayta ndax gis nga maa raaytu gisuma gis nga maa raaytu maa akaltu maa sharibtu beneen misaal bi fii mu ne la azahabat uxtuka ila al mustasfa azahabat uxtuka min al mustasfa mooy azahabat ndax dem na uxtuka sa sœur bi ndax dem na ila al mustasfa hôpital azahabat uxtuka ila al mustasfa ndax sa sœur bi dem na hôpital boo bëggee wax ne demul foofu maa ngay dugal si fi'lu maadi bi mooy maa zahabat uxti ila al mustasfa nga wax maa zahabat uxti ila al mustasfa maa zahabat mooy demul uxti sama sœur bi ila al mustasfa hôpital maa zahabat uxti ila al mustasfa azahabat uxtuka min al mustasfa maa zahabat uxti ila al mustasfa loolu ngay tontu azahabat uxtuka ila al mustasfa ndax sa sœur bi dem na hôpital nga ne ko maa zahabat uxti ila al mustasfa sama sœur bi demul hôpital kon suñu exercice bi fii la yam tey incha allah rabbi bu ñëwaatee ñu daal di koy continuer suñu exercice yi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi amanillah